N'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne Nazir TV pour recevoir toutes les nouvelles vidéos. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu fas yéene continuer yéen li nga xamante ni mooy téere bii di al arbaina nawawiya. ñu yemoon ci li nga xamante ni moom mooy xadiisu li nga xam ne mooy juróom-ñetteel bi. mu ne an ibnu umara radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. mu ne alxadisu saamin li mooy xadisu juróom-ñetteel bi mooy 8e xadis bi. mu ne an ibnu omar jëlee nañ ci ki nga xamante ni moom mooy ibnu omar radiallahu anhuma, yar na ne yàlla gërëm ñoom ñaar, mooy omar ak omar ibnu doomu omar mooy abdullahi ak ki nga xam ne mooy omar ibnu xataab. mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaala wax ne ne umirtu digaleef na ma wala digaleef nañ ma an uqaatila ba tama xeex ak annaasa nit ñi xataa yashhadu bañ seede ne an laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu illa allah lu may yàlla, wa anna muhammadan ñi seede ne muhammad rasulullah yonent yàlla la, wa yuqimu salaata ñi taxawal julli, wa yutu zakata ñi dikkee azaka di joxe azaka, fa iza faalu nem def nañ zalika loolu asamu musal nañ min nii ci man dimaahum seen deret wa amwaalahum ak seen alal illaa bi xaqil islaami lu may ci li nga xam ne moom mooy xaqul islaam, wa xisaabuhum ak seen regle alallahi ci yàlla taala mu kaw mi. rawaahu solo na ko al buxaari wa muslim. jëlee nañ ci ibnu omar mu nettali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla digal na ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu xeex ak nit ñi ba nit ñi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. léegi nag am na xadis bu mel noonu. léegi nag mu ne wa yuqimu salaata ñi taxawal julli, maanaam ba léegi tamit julli gi daf say bokk ci nga xamante ni nit ñi dañ kaa war a def, lu may rek sinon danañ xeex ak ñoom. parce que su bàyyoon noonu rek wax noonu ne ashhadu an laa nit ñi wax ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kon nit ñi kenn du julli. nit ñi mën nañu dem ba ne duñ julli parce que buñ ko defee dara du leen si fekk. moo tax ñun tam saa ne yàlla digal na ma xeexal nit ñi bañ wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, waaye ñuy taxawal julli. wa yutu zakaat ñuy joxe azaka. azaka dafa nekk loo xam ne yàlla moo ko farataal, nekk loo xam ne ponk lislaam la, nekk loo xamante ni lu war la ci diine ji, bokk si da nga xamante ni moo kenn diine ji, kon tamit loolu dañ kaa war a def. kon azaka ak julli ñoom ñooy yi nga xamante ni ku ko bàyyi dagan nañu xeex ak yow, ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. nee na yàlla digal na ko mu xeex ak nit ñi bañ wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, waaye ñuy taxawal julli, waaye ñuy joxe li nga xam ne moom mooy azaka. ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba mu gaañoo Aboubacar Siddiq dafa ne dafay xeex ak ñi nga xamante ni ñoo bañ a joxe azaka. Omar ibnu Xataab ne ko déedéet, lu tax ngay xeex ak ñoom? yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy ñu wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñooñu rek ñu waxul loolu rek la yàlla wax ñi ma xeex ak ñoom. léegi nag mu ne ko lu may ci li nga xamante ni moom mooy xàqam, mu ne ko Omar Ali ki nga xamante ni moom mooy Aboubacar nag daal di forcé wu ci loolu, daal di bañ loolu ne force danañ joxe li nga xamante ni moom mooy azaka. wax ne ku génnewu azaka dana xeex ak ñoom ànd ak mbooloo mu néew mu ngi toppoon, waaye noonu la fexee dëgëral azaka, dëgëral ko ba jëmmi yàlla ji. keroog jour boobu noonu bu Aboubacar bàyyoon rek ñi dellu si ginnaaw, bu ko defee noonu la ñuy def di wàññi bay wàññi julli, te yooyu dafa nekk yoo xamante ni yu kii la ci nit ki. ndax julli ak li nga xamante ni moom mooy li nga xam ne moom mooy azaka, ñaar yooyu lañ digal ñi kii. ñu ne léegi aj ak weeru koor nag ak weeru koor yooyu ci la bokk. ñu ne weeru koor loolu kenn du si xeex ak nit. su weeru koor jotee ñu ne la wooroo kenn du si xeex ak nit, waaye dañ koy jàpp tëj ko, waaye tamit tere ko lekk, tere ko li nga xamante ni moom mooy naan,
nee na weeru koor ku ko bàyyi loolu mooy atte bi waaye nekkul atte bi mooy ñi dem xeex ak ñoom. ñu ne azaka nag ñu ne kii kon aji màkka nag ñu ne aji màkka dafa nekk loo xamante ni benn yoon la war sa dund. nit ki mën na dem ba am alal am doole am xaalis mais kenn xamul kañ lay dee moo tax su ko defut dañ koy bàyyi rek mu ñu ni ko parce que loolu noonu kenn xamul kañ la koy bëgg a def mu daal di koy door a def parce que loolu maa waxtoom bi may nañ ko ba keroog muy dee moom nag comme que xamul kañ lay dee li gën mooy mu teel a dem aji waaye su ko deful nag nit ñi duñ ñëw di xeex ak moom ndax loolu nekkul loo xamante ni dafay am benn yoon rek dem chaque jour rek mën na kaa def kon yooyu noonu mooy yi nga xam ne dagan nañu xeex ak saa nit ñi bu dee defuñ ko mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadur rasulullah waaye di taxawal julli waaye di génnee li nga xamante ni moom mooy azaka. yonent Yàlla sallallaahu alayhi wa sallam ne fa iza faalu zalika su dee def nañ loolu asamu muccal nañ min ni ci man dimaa'ahum seen deret wa amwaaluhum ak seen alal buñ defee loolu noonu muccal nañ ci man si li nga xam ne mooy seen deret gi mooy ñu bañ a julli ma dem xeex ak ñoom waaye ak seen alal ndax azaka googu noonu su dee dañ kaa bañ a joxe dañu xeex ak ñoom nangu li nga xamante ni moom mooy azaka gi suñ leen si rayee ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy perte. mu ne nag illaa bi xaqil islaam yi lu mooy ci xaqul islaam. xaqul islaam mooy lan mooy nit ki am na jabar ba pare dem njaalaw moom moo ngi sangewu ba pare dem njaalaw kooku noonu dañ kaa war a rey doo wax ne man maa ngi julli maa ngi joxe azaka kon lan lañ may reyee te yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam umirtu an uqaatila naas xataa yashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salaata wa yutu zakat kon foofu noonu lu tax ngeen may rey parce que damaa njaalaw am naa jabar ñu ne déedéet dañ laa war a rey ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne illaa bi xaqil islaam yi lu may ci li nga xam ne moom mooy xaqul islaam te dafa bokk ci xaqul islaam bi sharia bi koo xamante ni dafa am jabar ba pare mu daal di dem njaalaw kooku noonu dañ koy daal di rey. mu ne wa xisaabum ak seen réglé alallahi ci Yàlla taala mu koy mi lépp loo xamante ni def nañ ko nag ñoom la lii feeñ mooy liñ ma wax mooy liñ ma digal mooy li nga xam ne moom mooy sharia bi nga xamante ni moom mooy feeñ bu dee yow yaa ngi feeñal lu baax di joxe azaka di woor weeru koor di taxaw naafile yi di def lépp nga xamante ni kenn warut a xeex ak yow waaye loolu yëpp defoo ko lu may ragal li nga xamante ni moom mooy ñu xeex ak yow ragal li nga xam ne moom mooy jaase yow yaa ngi koy def waaye naafeq nga mooy koo xamante ni dafay feeñal nit ñi ne moom diin l'islam la topp te topp li nga xam ne moom mooy diine l'islam nee na képp koo xamante ni nag noo nga jëfee nag nee na kooku noonu wa xisaabum seen réglé allah nekk seen ci Yàlla taala mu koy ni ko buñ demee ba ci yàlla moo xawoon li nga xam ne moo nekk si la nga xamante ni moom mooy seen xol yi yàlla moo xamoon li nekk seen xol yi dana xam ni lan laa leen defal lan laay atteeg ñoom moo tax yooyu noonu mooy yi nga xam ne moom la sañ a def waaye yi nga xamante ni moom mooy xàqul islaam yooyu noonu koo xam ne jalgati na ku rey nit dañ lay rey ku am jabar ba pare njaaloo dañ lay rey kon woowu noonu ba léegi dañoo war a rey ko moo tax mu seeti ne illaa bi xaqil islaam li mooy ci xaqil islaam seen réglé ci yàlla mooy ñiy def lu baax ngir ragal jaasi googu ñoo ngi julli parce que dañoo ragal ñu rey leen kooku noonu moo ngi naafiq loolu mooy naafiq maanaam li ngay def gëmu ko bu ko defee kooku noonu bu demee ci yàlla moom moo koy réglé bi ci yàlla lay nekk rawaahu solo na xadis bi al buxaari wa muslim ak muslim mu ne xadisu taasi li mooy xadisu juróom-ñeenteel bi an abi hurayrata abdirahman ibnu saxrin radiallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم رواه البخاري ومسلم من عن أبي هريرة جلين ننشي أبي هريرة mooy mu nga xam ne moom mooy muus moom dafa bëggoon ñu ne dafa bëggoon muus moo tax ñu tuddee ko Abi Hurayra Abdurahman moom turam dëgg-dëgg du Abi Hurayra waaye Abdurahman la tudd ibnu saxrin doomu saxr moom dafay def moom téere bi suy nettali xadis kenn nettali ko buy njëkk a wax si moom day nettali askanam wax nan la demee moo tax Abi Hurayra googu noonu Abdurahman mooy turam waaye ki nga xam ne moom mooy saxr moom mooy baayam radiallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm moom Abi Hurayra moom qaala moom Abi Hurayra wax na ne sami'tu dégg naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqulu muy wax naan maa nahaytukum lépp loo xamante ni tere naa leen ko anhu walis ko fajtanibu na ngeen ko bàyyi lépp loo xamante ni tere naa leen ko rek na ngeen ko bàyyi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ñim ñi tere mooy yi nga xamante ni moom la ñuy yàlla tere nañu riba tere nañu fen tere nañu yooyu yëpp yooyu da nga koy bàyyi carrément yooyu moom yu mu leen tere moom da nga koy bàyyi immédiatement da nga koy bàyyi taf wama amartukum lépp loo xam ne digal naa amartukum digal naa leen bii ci moom faatu dikkee leen minu ci moom mastataatum seen kémti lay kàttan
lépp loo xamante ni digal naa leen ko nag andi leen si seen kéemtalaay kàttan. digal naa leen ngeen julli yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee yonent bi ni mu doon jullee xam nañ ko yow ni yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam doon jullee mënoo ko. pourquoi parce que sa tànk bi dafa feebar sa tànk bi dafay métti may nañ la nga toog wala yow mënoo taxaw ñàkk wéeru may nañ la nga taxaw li nga xam ne moom mooy wéeru mënoo toog mënoo taxaw wéeru may nañ la nga toog ñàkk wéeru mënoo ko may nañ la nga toog wéeru mënoo ko nga tëdd yooyu yëpp maanaam tey li mu la bëgg a jàngal mooy ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam lim ñu digal da nga siy am sa kéemtulaay kàttan parce que mënoo ñëw rek ne yëpp mën naa kaa def parce que am na yoo xamante ni yàlla dafa bind nit ñi uutee leen moo tax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na tere moom lépp la ñuy bàyyi tere moom naan sàngara ñu ne ñëpp a koy bàyyi waaw ñu ne njaalawu ñu ne ñëpp a koy bàyyi amul kii amul kaa ñëpp a koy bàyyi parce que loolu dañ kaa tere si tere la bokk fen nga ne ñëpp a koy bàyyi rambaaj ñu ne ñëpp a koy bàyyi ñu ne julli ñu ne ñëpp a koy def waaye sa kéemtalaay kàttan si ni nga xamante ne noo nga koy defee na ko noonu tamit yim la digale aji màkka yow aji màkka yonent Yàlla sa bañ na ko ba mu koy wax dafa ne in istata'tum bu dee mën ngeen ko su dee yow aji màkka mënoo ko amoo alal wala am nga alal waaye amoo doole fi mu toll nii yaa ngi feebar mënoo dem nee na kooku noonu loolu noonu da ngay toog ba mën koo nga door a dem moo tax mu ne lépp loo xamante ni digal naa leen ko rek andi leen seen kéemtalaay kàttan mu ne fa innama ahlaka naka yëgal ne alaku na alladina gaay nga xam ne min qablikum ñoo leen jiite woon kasratu masailihim seen bërig laaj waxtilaafihim ak seen uutee giñ doon uutee ala anbiyaihim ci seen yonantu mu ne ndax ñi nga xamante ni ñoo leen jiite woon li leen alak mooy seen bërig laaj yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam digal na leen defal li nga mën yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mës naa toog ne walillahi ala naasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila yàlla digal na nit ñi aji màkka ku ko mën benn yoon benn waay sob ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ak kullu aamin ya rasulullah ndax chaque at la ñuy dem aji yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam noppi waa ji posé waat question bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam noppi waa ji posé waat li nga xamante ni moom mooy question bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne su ma waxoon waaw rek wallahi su ma waxoon waaw mbir moomu waral yonent bi ne su waxoon ne waa ji laaj ko loolu ak kullu aamin ya rasulullah yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam bu ko defee nee na korog la aj chaque jour chaque at dana war ñëpp dem utali Màkka bu ko defee dana nekk loo xamante ni duñ ko mën ngir lan ngir laaj bi nga xamante ni moo ngi koy laaj bu doon ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waxee ne yàlla nee na ñi aji ma ku mën aji Màkka na ko aji benn yoon ci sa dund waa ji noppi bu ko defee lu rek lay demee waaye laaj gi mu laaj moo tax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam fa innamaa ahlaka alladhiina min qablikum kasratu masaa'ilihim ñi leen jiite woon li leen alagoon mooy seen laaj yu bëri yi nga xamante ni doon nañ ko laaj li nga xamante ni moom mooy seen yonent yi gisoo boo banu Israël nañ def ak li nga xamante ni moom mooy nag ba yàlla wax leen nii ñoom ñu ñëwaat ne lii nangam sàngam mënuñ si lii maa law na ñëw di laajte maaya di laajte loolu yëpp li leen ko andi maam ba ak jural leen loo xamante ni lu mujjee métti la couleur boo xamante ni gu métti lañ leen mujjee laaj li leen ko jural rek mooy seen laaj bi buñ leen waxee ne leen rey leen nag buñ demoon rey nag rek jeex na mais dañuy ñëw ne na la mel nag bi la mooy couleur bi na la war a mel bu ko defee muy gën di métti ba andi leen loolu te dara warul ko dul laaj yi nga xamante ni moom mooy laaj yi nga xam ne laaj nañ ko moo tax ñu taw saa ne ne ñi leen jiitu woon leneen alagoon mooy seen bërig laaj ak uutee gi ñu doon uutee seen yonantu laaj am na fu ñu ko mayee man xaw ma jaahil laa ma gis koo xamante ni borom xam-xam la ma dem laaj ko pour mën a xam man xaw ma na ñuy jullee ma dem laaj borom xam-xam ndax yoon taw saa nee na sàkku xam-xam faratali si bépp jullit bu góor ak bu jigéen kon bu ko defee mën naa dem jàng na laay ooree su ma gisee lii wala am lu ma jaaxal si koor gi su ma lekkee te tay ko yooyu yëpp ma xaw ma ko ma dem xool borom xam-xam ma laaj ko laaj googu noonu may nañ ko parce que kooku xamoo ngay dem laajte bu ko defee loolu nekk na loo xamante ni lu baax la wala nit ki dafa laaj ngir lan ngir dollee ko li nga xam ne mooy xam-xam am na xam-xam ni ñu jullee mais dafay chaque jour dafay laaj ngir dooleeku li nga xam ne mooy xam-xam ngir mën a nekk borom xam-xam ngir mën a dem jàngale ngir mën a ku bëgg a laajaat laaj ko moom mu xamal la bu ko defee comme noonu dafay sàkku xam-xam ba léegi loolu tamit nekk na loo xamante ni lu baax la waaye li ñuy bañ mooy laaj boo xamante ni amalu la benn njëriñ laaj boo xamante ni nit ki wax na la ba pare comme yoo xamante ni yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam wax na ko ba pare nga ñëwaat di laaj question boo xamante ni du la jural lu may alkande nee na laaj yooyu mooy laaj yi nga xamante ni bëggu ko kon ñu bëri ñu leen jiitu woon kon laaj yu bëri dafay tegtale ne nit ki maanaam tey war nga xool na ngay laajee ak si lan nga war a laaj kon laaj nekk di waruñ tëb rek laaj nit dafa nekk li nga laaj dafa am lu tax nga laaj ko damaa laaj pour yokk xam-xam
dama laaj pour jëriñu wala ma laaj pour jëriñ nit waaye laaj loo xamante ni amul la benn njëriñ loolu mooy li nga xamante ni moom lañ tere mu ne fa innama alaka nag alako woon alladina gaa yi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon kasratu masailihim seen bërig laaj waxtilaafihim ak seen uutee gi ñu doon uutee ala anbiyaihim seen yonantu rawaahu soloona xadis bi al buxaari wa muslim ak muslim kon tey foofu lañ yemale xadis bi in uridu illa l-islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. N'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne Nazir TV pour recevoir toutes les nouvelles vidéos.